بجاي خير من أبى واجعل قلوبنا مع الجوارح مسكني طبابات مثل اسمها بجاي خير من أبى واجعل قلوبنا مع الجوارح. moom Serigne Modou Awa Balla toogee jotaayam mas naa toog ak moom sëñ maam Thierno jublu dafa fëx daw moom mu njëkk seen Serigne ne ki ma séen bu ma ko gisee du ma sol daal du ma sol baax te këram mu ngi nii di ma dégg. ànd ak rakkam Serigne Modou Mahfous Mbacké mu Serigne Cheikh Awa Balla mu soxna may mun a tudd mu xaal ba rasul ànd itam ak soxna Ndeye Mbacké mu Serigne Cheikh Awa Balla waaye ànd ak Serigne Aliou Mbacké mu Serigne Fadil booy juróom topp ci Serigne bi ànd ak jarbaatam bi jiite Touba ca kanam bi ni julli kaalam la ko laral daañu topp ku baax ak roy ku baax am na solo li si des tamit xaw na fa yattabi'uuna ahsana lu baax des koy roy Serigne Abibou Sëñ Fallu ñuy kaalam la lalal sëñ Maam Cerno léegi xanaa tarxiis bu daanee bu naat bu gileem ñëwee ca joor ga la jëm dama ni yomb fay na jombas ko wis ko xaal laata ñuy départ Serigne bi nee na ma sëñ Cheikh Awa Balla nee na ku lu yàlla yàttal kii mënutul xatal ku yàlla wuyu gànt di ca faj dara di ca feeñ gànt di ca feeñ loolu la ma wax léegi ci biir néeg sëñ Cheikh Awa Balla 8 heures ci suba Serigne Abibou ni ko tànnuma bis tànnuma wax xam naa si diggante ak Serigne Mountakha xam naa si liggéey ci yoonu murit royu waaye say donga lañu say njaboot lañu lii ñuy def yow lañ koy defal bi nu yegg see fekk nañu fi mbokk moo xam ni kër ga mu duggee ci Sëñ Tuubaa doyloo nañu te mu doy muy Cheikh Bara Laat Serigne Abdou Karim Falilou sa mag yónni na fi taaw boppam ma ngi nii Touba ca kanam nag fi may wàccee mooy ndimbal na ci réew mi ndimbal na ci jullit yonent bi la ne man istataa minkum sallallahu alayhi wa sallam an yanfa aqaahu falyanfa ku mën a jëriñ sa mbokk jëriñ toog ba yàgg si Médine mu ni faj aajoy benn jullit moo ma gënal fanaanee naa fi leen sama jàkk ji faj aajoy benn jullit moo ma gënal fanaanee naa fi leen sama jàkk ji xam ngeen xisab Ousmane Khalifi addiya ko may baata nabiyu ila fajri yarumul warikat dégg ngeen Babacar daf ko ne waa seen nabiyu bi amwaalin wan kaw bintan walam yaraw shakkum wa inkaar door a wax la ne sebil xam loolu la ñu si dina sànni alal jiit na wan fi xaw mi maa rasaxna wala mi ma ja'alkum mustaxlafiina fiihi loo mën ci lu baax defal fa firoo ilal ay bu ëllëgee nga fekk ko fa nga xam ne yow man fasile la waaye yow ma ijtimaa yu am umma mi la kon sëriñ Maam Cerno Mbacké nee na sëriñ Modou Habib nee na jërë ngeen jëf Touba ci kanam ndax nee na liggéey bii liggéeyu sëriñ Touba la mu jaarale ko ci seen kanam ngeen koy doxal leen bu rafet woo xam ne yaakaar na ni murit bu nekk war naa xëy jël kuru sam ñaanal leen ndax Touba ci kanam mi ngi dimbalee yaa baru yàlla ci fi am yaa mën loo amul waa yaa saf an si si faat lii ci la bokk boo wérul doo tal dara yéen a ngi defar yoon yéen a ngi jëndi ambulance yéen a ngi tabaxi hôpital yéen a ngi yóbbu nit ñuy faju yéen a ngi sikk fu taa yéen a ngi man ko ndox mu taa loolu nag képp ku di taalibe war nga ciy dugal sa loxo man nag fi may wàccee mooy damaa nekk Ndakaaru bis muy dajale addi yu jox Cheikh Sidi Muxtaar mii fi jógee radiyallahu anhu sëñ Maam Cerno di togg añ di togg reer di ma ko jox maag sëñ Lamine doomam ñu di ko yóbbu bu ñuy dem mu boole ci enveloppe ni ma bis bu ne day gën a yokk am mbooloo bu ñëw dajale xaalis jox ma ni ma nun de kër sàngam la di siyaare waaye ay murit lañ waaye lii nu def danoo xam ni sëñ Maam Cerno lu ko waaye jox sëñ Tuubaa jot ci moo tax ñu indi fi suñu addiya ji keroog maa jot li addiya ji sëñ Maam Cerno kon mbokk yi loolu ab soññe la lu baax nag sëñ Cheikh Mbacké nee na fu ngeen fekk ne siiw safaan bi ngeen maanu ca tàng na xat na te sëriñ bi mag ak ji mu àndal te it fii mu toog fii ñu ngi naan sëñ Tuubaa neen yàlla neen du jóg du raf du yëm wax naa leen lu doy sëkk maa ngi wàcce kàddu gi waaye roy waaye am nañ ko ci jàpp wa haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'uu subula salaamu aleykum wa rahmatullaah Cheikh Awa Balla Seck waaw sant Serigne Touba
ñaanal sëriñ Mountakha Bassirou sëriñ Touba yàlla yàggal ko te wéral ko ba li mu naalal sëriñ Touba mu àggale ko ci coobareem mu ku koy yéene ak ku ko bëgg a ànd moom ci barke sëriñ Touba ñu sant yàlla bu baax ci teew gi ñu teew fii teewal fi monsieur le maire Abdou Lahad Ka ndax bi ñuy teg xeer wi man la fi yabaloon ma ñëw ànd ko ak ñoom kon bu sottee mu yabalaat ma fi maa ñi ma àndal alhamdulilahi rabbil alamin may ñëw maa ngi ñëw fii ci Touba Njaaréem fekk bi Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Damata mu nekk adjoint au maire fekk bi Serigne Thierno Ndiaye muy chef de village Touba Njaaréem nekk conseil municipal ma ànd ak Serigne Thierno Niane mu Serigne Ibrahima Niane mu bokk ci liggéey bi ànd ak Serigne Omar Gueye mu bokk ci liggéey bi ànd ak bu ñuy wax Cheikh Abdou Niane mu bokk ci liggéey bi bi ñu ñëwee nag mënoon nañoo ñàkk a yëkkati kaddu waaye kaddu yi cant rek lay doon ndax Serigne Saliou Mbacké dafa waxoon ne fépp fu ngeen dem yéen commune Touba fekk fa ndawul Serigne Touba mooy ndawul dëkk bi kon bu fi Alhaji Maam Thierno Mbacké toogee fii toogal fi Serigne Mountakha Bassirou di borom daaru di Serigne Touba te ku la xam ne diggante Serigne Touba Maam Thierno loolu keneen waru fee yëkkati kàddu lu dul kàddu cant rek sëñ Maam Thierno yal na la yàlla may fan wu gudd te may la wér yaa baax yaa gore yaa bëgg Serigne Touba yaa delloo Maam Thierno njukkal ku roy ci yow ne du juum doxin wi rafet na yàgg na te dara ñëw yal na la yàlla fay lu kawe sa jot yàgg mboolem ñu ngi ko seqal ak sa bopp yëpp ci barke Sëñ Touba kon Serigne Habib monsieur le maire nee na lam la waxoon rek loolu la commune Touba ñoom la ñu bokk ci membre fondateur yi Touba Ca Kanam lépp lu ngeen nekk dana ca nekk ak yéen bu nga yëgee dana ko ànd ak yéen bu ko yëgut dana ko laaj ba ànd ko yéen te defe naa li ngeen romb lépp moo ko yéen a ko ànd waxoon na leen bëri ci démb ci bi ñu ubbi ndaam nee na commune Touba Ca Kanam ab bànqaas la fa kon lu ngeen nekk rek dana ko ànd ak yéen mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal tabax bi koo gis xam na xaalis bari moo ci dem jaarale ngeen ko fi ngeen ko war a jaarale lépp tege na ci yoon xanaa kay li ci des mooy saytu gi te loolu mooy wàllum bañ mi ak ñi nga xam ne ñoo war a yor poste santé bi parce que lu liggéey bi baax yéen def ngeen di leen war li ci des nag ñu koy saytu ndax dafay am comité de développement sanitaire ñoom ñooy ñi seere poste santé bi ñooñu nag ñoo am responsabilité boo xam ne ci poste bi baaxee ci ñoom la bu bonee ci ñoom la waaye yéen di leen war def ngeen ñuy sant bu baax it suñ collaboration bi ñu fi am muy benn chef district bi docteur Ndeye Maguette Diop nga xam ne mooy suñ premier conseil ci mairie Touba ci wàllu santé kon na ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ay comité de développement sanitaire bu ñu ko tegee ba pare ngeen bàyyi ko xel te xam ne loolu mooy doxal poste bi commune bi moom bu ko Touba Ca Kanam tabaxee ba pare ba jëbbale ko bañ teg comité de développement sanitaire bi commune bi dana ko gunge 6 mois ci bayu courant ci yeneen yi nga xam ne moo koy accompagné ci dimbale ko ba mu taxaw bu xasee ma juróom-benn weer nag ba comité de développement sanitaire bi mooy yor poste bi di ko doxal loolu nag buñ koy teg na ngeen tànn nit ñoo xam ne ñu am xam-xam lay doon ñu tege ci yoon te xam liñ leen dox la kon sëriñ Abdou Lahad nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yàlla di yeesalaat kon la dem suñu digg Touba Ca Kanam moom day jàppewul boppam am maire même téeméeri conseil yi mu ànd ak jàppewuñu seen bopp ay conseil municipal ay taalibe Sëñ Touba yoo xam ne Sëñ Touba du leen liggéeyloo moom lañ jàppee seen bopp yéen ngeen di taalibe Sëñ Touba yi ne ci biir tool bi Sëñ Touba bi liggéey ñuy dajee ndax lii ngeen def lépp commune Touba la woon mais ngeen gàttalu leen def ko kon yal na leen yàlla fay la koy seen jotu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ci kanam ci commission réalisation bi nga xamante ne bii moo doon réaliser barab bi nga xamante ne bii moom lañ ñëw tey kon bu ñu ñëwee ci misaal mi day mel ne terrain bi mi ngi toll ci 40 sur 50 di 2000 mètres carrés
noonu la terrain bi toll. bu dee bâtiment yi ci biir ñaari bâtiment la benn bâtiment bi mooy nu ñu ko waxeeti dispensaire bi nga xam ne moo ànd ak maternité beneen bi nekk logement. dispensaire bi ànd ak maternité surface bâti bi maanaam yaatuwaayu bâtiment bi mi ngi toll ci 627 mètres carrés bu dee logement bi tamit surface bâti bi yaatuwaayu bâtiment bi mi ngi ci 181 mètres carrés lii yëpp nag gannaaw bu ñu jëlee plan yi ci ministère de la santé comme Touba Ca Kanam ni muy liggéeyee lépp loo xam ne da koy liggéey da koy teg ci professionnalisme. plan yi ñu ngi ko jëlee woon ca ministère de la santé ci suñu première poste de santé bi ñu doon liggéey muy Lansar plan yooyu tamit ay modification yu daw rek moo ci am mais ba léegi nii ci la ñuy liggéey naka noonu bu fekkee da ngaa jël ay plan ci ministère de la santé il faut mu jaar ci benn bureau de contrôle boo xam ne moo koy valider defal le visa ba plan yooyu mën a nekk loo xam ne di nga ci mën a liggéey waaye mënoo koo jëlee ci ministère bi rek dem liggéey ci directement ci noonu ci lañ demoon ci benn bureau de contrôle bu tudd Alpas mu visé nañu ko ci lañ soog a mën a tàmbalee liggéey gannaaw bu loolu jàllee ci la Touba Ca Kanam lancé appel d'offre bi mu nekkoon ñaari poste de santé lañ doon tabaxandoo bu Touba Ndiarème ak bu Ndam ku nekk xam na ne bu Ndam bi lañ doon inauguré bërki dem ci altine bu Touba Ndiarème bi ñu koy inauguré tey ci alxames biñ leen lancé ñaari entreprise yi génn bi génn fii ñu nekk nii mi ngi tudd entreprise BMI moo tabax bii nii moom tamit wax dëgg yàlla am suñu partenaire la ñu koy jaajëfal yaakaar naa seen représentant teew na fi muy Serigne Mbaye Mbengue ci noonu entreprise boobu biñ defee déploiement bi ba jël ko Touba Ca Kanam lépp lu muy liggéey day def déploiement day def bu lancé appel bi entreprise yi nga xamante ne bii soumissionné nañ ñoom ñëpp dañuy jël seen offre def déploiement ku ci génn koo xamante ni moo gën a méngoo ak ni ñu ko bëggee maanaam moins 10 ans ñu jël kooku ànd ak moom liggéey bi ci ay contrat yu leer yoo xamante ne bii dafay am ay garantie ci noonu dafa am méthode boo xam ne Touba Ca Kanam noonu lay liggéeyee donte am nañ changement fii may waxee mais bi ñuy liggéey poste bi méthode bi ñu doon liggéeyee mooy entreprise bi moom tabax rek lay def mais ñun ñoo koy fournir matériel ci noonu matériel yi nga xam ne doon nañ ko fournir qualité yi laa leen bëgg a wax bu nekkee ne fer bi la fer importé lañ doon liggéeyee bu nekkee béton bi tamit béton basalte mooy bu noir bi lañ doon liggéeyee lépp ci bëgg qualité yu baax rek naka noonu bu ñu eggee ci carreau yi tamit carreau italien la matériel bi yëpp daal ci ni ma ko mën a waxee ci gàttal matériel bu baax lañ fi indi ci noonu tamit entreprise bi muy commencé tabax jox nañ ko ay plan BA maanaam plan béton armé ak plan architecture yi ci mu mën a liggéey normal kon day mel ne lépp teg nañ ko ci yoon. naka noonu tamit am na benn bureau de contrôle boo xamante ne dafiy ñëw chaque samedi di def visite mu nekk benn daayira bu nekk Dakar boo xam ne dañu jaayante ay ingénieur nekk ci Dakar ak Thiès chaque samedi comme ñoom duñu liggéey dañu ñëw lakk seen gasoil ñëwal seen bopp ànd ak ñun ñi nga xam ne ñooy waa réalisation ci ñu ànd ak ñoom ci terrain bi visiter poste de santé yëpp lépp lu fi jar rectifier ñu rectifier ko bu fekkee lu ñu daaneel la sax dañ koy daaneel defaraat ñooñu nag ñi ko doon def ki ci jiitu mooy sëñ Aliou Dieng sëñ Aliou Dieng nekk entrepreneur boo xam ne ñëpp xam nañ ko ànd ko ku ñuy wax sëñ Daouda Wilane ñoom ñoo nekkoon jëwriñ yi ci noonu nag lañ liggéeyee poste bi ci fondement ba peinture espace vert lépp ba mu jaar yoon boo xoolee poste bi kon day toll ci environ 120 millions ci lañ ko liggéeyee ba mu toll fii ñu toll ci noonu tamit bi ñuy liggéey électricité bi waa daayira électriciens yi te ñu leen woowee association électricité de Touba ci njiital suñu Cheikh naa Seck yaakaar naa mi ngi ci jotaay bi mook ñi muy àndal ñoom lépp lu fi électricité mën naa ne ñoom ñoo ko def gratuitement kon loolu boo ko xoolee day génnaat ca 120 millions yi li tax mu yomb toujours day tax yu mel noonu moo jaayante yooyu moo koy yomb naka noonu daayira Xidmatul Xadim bi nga xamante ne bi mooy ministre métallique yi ñooñu tamit lu fiy métallique ak aluminium ñoo ko monté Touba Ca Kanam day jënd ñoom ñu monté ñu toggal leen añ rek loolu noonu lay demee
yaakaar naa méthode boobu buñ ko toppoon chantier bi lépp mën nañ koo tabax gratuit waaye comme ñi ngi ñëw yaakaar naa lépp dana mën a dem ba Sëñ Tuubaa am na lépp. noonu la ñuy waxee ne tamit installation muy plomberie kon day mel ne Touba Ca Kanam comme ni ma leen ko waxee woon rek lépp lu muy def du ko làmbatu daal da koy teg ci kii yu baax. naka noonu kon ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci poste bi du ma wax ba yeggal te sant ñu leen muy Serigne Mamadou Niang ak Serigne Modou Kara bi nga gardien yeeg ñi defar garab yeeg ñëpp tamit wax dëgg yàlla am ay jàmbaar lañ ñoom mënuñoo wax ba eggal te sant ñu leen kon daal ci gàttal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jottali tamit ne léegi nii suñ maam Thierno joxe na fi 500000 tuddee ko turu xarum tudd mi joxe na 500000 xarum tudd mi kon day mel ne murit bu fi nekk war ngaa jéem a barkeelu ci loolu sëñ Thierno Ndiaye mii nga xam ne mooy chef de village moom tamit teg na ci 150000 kon xam na sëñ bi nee na mooy soble si kon yéen fexe leen a bokk ci pomme de terre ba ñoom set murit maam Thierno laa kon man joxe naa 50000 waaw ku fi nekk daal sas nañ la nga génne dara Touba Ca Kanam moom joxe la kon daal ku fi nekk jéem cee bokk daal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lépp dara gën sëriñ bi mu mel ne wax ji moom jël gudd jëf ji mooy dam solo te jëf ji kenn ku ne xam na ne yoonu mu ni bam soose ba léegi jëf rek moo ci may dara moo waral ñi yàggal fi lool barkeb Sëriñ Tuubaa béréb bii nag Alaaji Baara Mbàkke moom sëñ Fallu ma ko dénkoon joxe ndigal ci béréb bii di Touba Assir ne na fi tàmbali jumaa ji da yebal sëriñ Moustapha Mbàkke moom Seydul Xaadir moo te première pose xel jumaa ji ñi ngi ci des na nag waaye mbir mu ne day matal leeral bi loolu wéyee Touba Ca Kanam am na ko ñax soxna xuma ñëwee dafa bëgg ñu jàpp ci liggéey bi ma ne ko liggéey bi day sëñ Abib moom sëñ Fallu mooy ki ko jiite waxtaan ak moom ak waa Touba Ca Kanam lu ngeen di juboo baax na mu joxe ci barke ba am solo sëñ Abib yabal fi ay ndaw ñu jox leen béréb bii ñu def ko ba mu àgg fii tey kon mu mel ne sëñ Abibu jërëjëf yaa ak sa bokk baax yi àndal yëpp ñu ngi nuyu sëriñ Mountakha baax di siyaare Cheikh Abo Mbacké Barak bu ñu ko waxee rek tudd nañ njaboot sëñ Fallu fi yëpp tudd ne bu ñu joxee sëñ Cheikh Baara laat wax nañ njaboot sëñ Baara yi fi nekk ñëpp kon sëriñ bi yëf yi jamono yi tàng na te xam nañ ne lii li muy liggéey sëriñ bee tax waaye nag jotaay bi yëmbul kon nag di ko guddal jëru ko wax moom daa bokk tëg jëf Touba Ca Kanam nag dañuy jëf ji mu def tam Sénégal gépp xam nañ fii ci quartier bii ma jiite de yoon yi lañ ma jëkk a defar fu fi taataa nekk li cëpp defar nañ bañ fa jógee tàmbali hôpital bii nii bañ fa jógee ñaari téeméeri làmp andi nañ ko fii téeméeri làmp yi def ko Touba Njaareem téeméeri làmp yi yóbbu ko héliport ca benn làmp kenn ku ne xam na lu muy jar 38000 lay jar kon nag ñun murid yi ñun dongo yi war nañoo jéem a fasu bokk ndey bokk baay te jàpp ci Touba Ca Kanam nag ndax Touba Ca Kanam kat kuy jàpp mu dem ku jàpp mu dem béréb bii nag bérébu sëriñ bi lépp dara ngeen sëriñ kon nag ñu ngi sant góor di sant jigéen di sant ñëpp personnel bi nga xëy ni ñooy waa Touba Ca Kanam sëñ bi nga boole maa ñam tam ñu ngi leen sant ndax seen taxawaay rafet na bañ tàmbale ba léegi dara rek umpoo ci ñoo maa ko ànd ñoom ñoom comme àgg naag jàmm nag sëriñ bi jërëjëf nag commencé jëf lañ koy wax Mbàkke jëf ci rafet na lool maam Thierno nag ñi ngay saale bu baax di gën a yeesa suñu taali bi di nga xamal ne maam Thierno la sëñ bi dénkoon daaru ak gaañi waaw kon nag boo teewee fii tey njaboot sëñ Fallu yëpp ñëw toog njaboot alaay sëñ Baara yëpp ñëw njaboot sëñ Tuubaa yëpp ñëw loolu nag dara la kon nag Mbàkke comme ñoo ko tàmbali woon fekk nañu àgg gi sant nañu yàlla bu baax ci loolu jërë ngeen jëf
ñu ngi sant góor di sant jigéen di sant ñëpp délégué de quartier yeeg bàjjeni gox yeeg président association yi xëy ñor organisation beeg maanaam ku lim da ngay jëw waaye daal na ngeen xam ne sant naa ñëpp ñi ngi lancé rek appel di xamal ne fii moom sëriñ bi moo ñu defal tawfeex sax am nañ beneen poste de santé boo xamante bii ne commune bu Touba moo ma ko defal fii ci Kontine bi incha allahu taala semaine prochaine dañ ko ubbi kon nag quartier bi sëñ Maam Thierno xamal ne ñu ngi ci juróomi poste santé ñu ngi ci juróom-ñeenti juma ñu ngi ci ñaar ku jàkk ak juróom-ñaar ñu ngi ci ñetti marché kon ñun sëriñ bi benn nañu loxo dimbali nañu Mbàkke ñu ngi sant nag suñu waa yu baax sëriñ Saliou Mbàkke mi nga xam ne moo fàkkoon fii tey ba lii mën a am jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax jërë ngeen jëf. mu am ci ndam lu kawe di ñaanal sëñ Maam Thierno mu yàgg fi lool di ko wax ne ko man as ndongam laa ndax sëñ Modou Kara mu sëriñ ko sa asuloo mu sëñ Modou Awa Balla mooy sama wasila mooy sama sëriñ mooy sama turandoo na ngi siyaar baax Mbàkke jërëjëf. xanaa ñuy tàmbali suñuy kàddu rek di ñaanal sëñ Mountakha Bachir Mbacke Balla mu yàgg fi lool te gën a wér te li mun naa liggéey Serigne Touba mu mottali ko te ñu nit ñu am tawfeexu ànd ko ak moom di ziar sëñ Maam Thierno bu baax di teg suñu ziar ci loxoom di am mbégte lool fekk ko fi di nuyu it sëñ Abibou mi nga xam ne moo jiite Touba si kanam di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp di nuyu tamit suñu autorité administrative normalement xam naa sous-préfet moom wala ndawam war na fi teew ak monsieur le maire ak ay ndawam di nuyu ñëpp di nuyu mbokku taalibe yëpp kon district sanitaire de Touba amoon nañ yéene ñun ñëpp tey teew fi waaye dañu nekk ci activité CPS ak waajal campagne yu fekk xale yi ci sibiru bi moo tax ñëpp mënuñoo teew waaye ma ànd fekk madame Niang ak docteur Mampouma Gueye di wax suñu mbégte ndax bu doon suñu sago bu doon ci wàllu administration képp dañoo dénk dëkk bi ci wàllu faj xam nañ ne li war ci poste ak li war ci centre matagul am na lu ci des lu bari waaye ndokk ba mu amee lu mel ni ay engagement mairie ak engagement communautaire ak Touba si kanam ba mën saa su nekk di yokk ay postes yoo xam ne nanuy demee sax état bu ko yéene it demeewul noonu ndax li may wax Touba neexul a nattal ndax ni population bi di yokkee waaye nag loolu day wane ne mbiru Serigne Touba moom faw day demal boppam ñu ciy bég lool bërki démb rek la ñu inauguré Daaru Marnaan tey ñu ñëw fii Touba Njaareem te yeneen poste yi nga xam ne mairie tabax nañ ko war dañ ci jublu kon vraiment ñun ñu ngi santaat ndax li may wax rek administration day am lu muy def waaye en tant que talibé tey jii bu ñu mënoon ñooy jël suñu bopp suñu xaalis ngir matal ko neem nag lott nañ ci bu ñu gisee ñu koy def kon nañ jàpp ne kenn waruñu see jiitu te ndokk it ñu ngi ci te di gën a tàllal suñu loxo Touba ci kanam di leen wax ne lépp loo xam ne ci wàllu yor bi la après nañ ci rafet njort xam ne daañu ko téewee ak suñu fukki loxo te lépp luñ ci bëgg ak luñ ci yaakaar dinañ fexe ba def ci lu kawe njort di santaat di ñaan nag sëriñ bi nga xam ne moom mooy matal mooy dooleel lan na nu dooleel yal na nu kattanal ba liñ ci yéene ñu mottali ko ci barki sëriñ Touba. ñu toog ci wetam yëpp di sakk ñu jottali ko Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moom la fi teewal loolu moo waral ñu jiital ko ci nuyoo bi ndax ndaw lu ne daraje ki ko yónni dafay toole kon toole nga fi daraje yi Cheikh Mamadou Mountakha tey jii ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaar ñu ngi lay ñaanal itam ñu xam ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi sa diggante ak ku fi toogal Serigne Touba yàggunu de waaye am na ñu ci fekk ñu ci fekk ñëpp itam kenn ku ne am nekkatoo jarbaat nekkatoo da ab sëriñ nga fi mu doon ni ndax yaay Sëñ Touba te keroog ba nga waxee loolu itam nekk na fekk yow ba jóge fi xat-xat musta am ba mu toog ci kaw nga toog ci kaw ndax yàgguma de waaye ba ngay wax loolu maa ngi toog li nga fi nekk ak moom lépp it maa ngi xool loolu te teewul noonu nga ko doon dox kon kenn ku ne ku la xam ku ne am na lu mën a wax ci yow loo xam ne du bokk ak la ka ca des di wax ci yow ñun sëñ Sidi Muxtaar dafa sori ci ñun xam nañ ni nga ko jàppe woon xam nañ ni nga ko jàppalee woon it ndax wéttal nga woon ci moom
ndax bu toogee ba timis ba mu nar a wéet yaay ñëw toog ba 1 heure du matin nga dem ñun buñ fa yendoo ba ngoon buubu nañ suñu débës dem yaa fa boo ñëwee da nga fay toog wéttali ko bu mu guddi tey waxtaan ak moom di ko xamal lu bari itam di ko wan lu bari itam kon nag loolee bu na nga xam ni njabootam dem na wàcc leen fi de waaye ñu ngi koy xool ci sa jëmm ji ba tey waaye nag terewul itam ñi fi nekkal Serigne Touba ni ngay doxee ak ñoom ñu ngi koy xool ba tey ndax ñun defe naa semaine bu ne dinaa jaar fa nga dëkk jàll sorewuñu tool sorewuñu dara wax naa ko de suñu at bëriwul de waaye liggéey lañ xam ci yow ak bâtir mooy defar sa réew fu ñu dafa jiite Touba ca kanam man de fii bu ma fi ñëwee moo tax ma ñëw fi ndax jikko dama koy faral di wax toujours dafa am solo sallallahu alayhi wa sallam li mu tedd yëpp teg bu ñu ko ci dëkk Makka mën a julleeg mën a woor ci jikko la ko yàlla tagg ni ko wa innaka la ala xuluqin aziim sëñ Habib mii nag yàlla defal ni ko jikko jooju yaatal na itam nag ndaxte loo xam ne boo ko yoree njabootu Serigne Touba yëpp a ko moom nga def ku dox gis loo ca def ku déglu gis loo ca dégg ku ca war a bokk itam boo xoo sa tedd di ñàkk aw ci ndigal moo la tedd bi Tabaski li mu rëy rëy yonte yàlla Ibrahima bu gànt woon bañ koy reyloo Ismaïla Tabaski doon kon ndigal moo waral bisu tranga ba bu ñu di ko màggal ba tey jii Iblis ci yilimaan yi gën maanaa wàllu yi jiitu ca la bokkoon te tey jii ñooy yées ca la bokk te ñàkk aw ci ndigal mu ca la jaare def loolu ñun nag mënuñoo yaakaar sëñ Touba xam fi mu jëm doon fa gën te buñ ci toppee mu yóbbu nu fa mu jëm ñuy mooy ci ndigalam nag mooy ñëpp jàpp ci liggéeyu Touba bi ndax sëñ Touba amul nga ñëwal sa bopp sëñ Sidi mi sa taaw sa boo ko yewaloon dana doy kon boo taalee sa oto ànd ak sa mbooleem njaboot yëpp ñëw teew lii wax dëgg yàlla xam nañ ne lii la sëñ mën taxaay wax de fonk nga ko waaye fonk nga waa Touba ci kanam kon nag sëñ bi nee na ak cant rek lañ man ñu ngi lay sant nañ la foofu sant tàmbalee ba fa yem di la ñaanal ci bakki sëñ Touba suñ borom yàggal la fi ba lépp loo yéene liggéeyal sëñ Touba liggéeyoo ko yéene ko liggéeyal sa maam man Thierno Ibrahima yéene ko liggéeyal sëñ Sawa Balla suñ borom may la ko na nga ko bëggee nga defe ko da ci bakki sëñ Touba te ñaan ko noonu itam dañuy sant nag mboolem kilifa yi fi teew yëpp mboolem kilifa yi fi teew ak mboolem waa gox bi itam ñu ngi leen di nuyu dafa nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Thierno Ndiaye di ko sant di ko gërëm bu baax moom sëñ Thierno Ndiaye mi nga xam ne mooy jiite Touba Ndiaye mooy chef de village bi liggéey bi biñ ko tàmbalee di ko taxaw moom kenn jiituwu ko ci di ko taxaw kon moom ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ndax man sëñ Thierno Ndiaye mi chef de village bi pàcc bii moo ko wane woon ñu tàmbali liggéey bi ci yéen a joo xam ne soxna Sooda Xumma amoon na ko ni mu ko waxee di fi jaay di nuyuwaale njaboot si yëpp ñu ko fi teewal soxna May ak suñ Fallu Jataw dégg nañ kàddu yi mu yëkkati kon soxna Sooda moom fi amee yéen ji sëñ Thierno Ndiaye wéyal ko Touba ci kanam amoon yéen ji ñu jox leen tàkk ñu def ko ñu jàpp ci nañ ca war a jàpp bi gisu tey bi jàppale ci Touba ci kanam kon sëñ Thierno Ndiaye ñu ngi leen sant di sant waa Touba Ndiaye dafa nuyu waa Touba Ndiaye bu seen tam di ko teg sa loxo noonu la ñuy nuyoo ak sant sëñ Mame Mbaye Niang mi fi teewal Abdoulahat Ka mi jiite commune Touba maire bi moom itam kàddu yi rafet na mat na waaye li ñu koy wax moom Mame Mbaye mooy lañ daan wax Abdoulahat rek loola mooy li fi nekk mooy na xam ne Touba ci kanam ak commune bi ñoo bokk aw benn tool bu ñuy liggéey mën nañu kenn mën naa dal ci waaw yi dal ci waaw yi waaye ñoo bokk tool bi mooy toolu sëñ Touba mooy dëkk bi kon ni ma ko waxee woon bëkk dem ca ndaam rek noonu rek lañ ko koy waxee waat mu xam ne daal tool bi benn la dama andi di liggéey kon nag dama andi di liggéey nag te moom li muy def mënu koo ñàkk a def ndax ndigal la luñ ko jox di ko def loo ci dëkk bi te dëkk bi seen bu ko ci yaakaar ko ci Touba ci kanam am pas-pasu bi li mu bëgg a def ci dëkk bi mu fas yéene koo def te lu ci baax lu ñu war a def commune la ko war a def ci ab dëkk kon suñ ko dee defal moom lañ ci jàppale kon nag lu mu jàpp ci Touba ci kanam doyut lu mu jàppale waa Touba ci kanam doyut kon ñi ngi koy sant bu baax moom monsieur le maire suñu njiitu su Mame Mbaye ak ñi fi yebal di nuyu itam docteur Ndeye Maguette Diop moom ñu nga xam ne moo jiite district bu Touba te ñëw teew fi ak mboolem ñu àndal moom itam ñu ngi koy wax ne ko suñu bu nee na moo waa Touba ci kanam poste de santé yi ñuy liggéey jubluwuñ ci dara lu jàppale askan wi ci seenum paj mën a jàppale kon yéen ñi yow wàllu paj ñi na ngeen ci taxaw bu baax jàpp ci ba yombalal nit ñi seenum paj ndax nit ñi kat dañoo gàddaaye seen dëkki maama seen dëkki baay fekk ci sëñ Touba ñu yaakaar yërmande ak ndimbalam kon képp ku leen mën a dimbali loo leen defal sëñ Touba nga ko defal kon nag yéen ñi Touba ci kanam bu tabaxee ay poste
la ca wax ci matériel lépp mu dugal ko ci ba noppi jébbal leen ko kon na war ngeen ci taxaw ba pañ yu baax te yomb kon day màggat yoo loolu lañ leen yéen lañ koy wax poste de santé yii fexe leen ba ku fi dugg di faju boo fi am benn coono bu fi am benn jafe na faj mi yomb na faj mi baax na faj mi wér te na ngeen nañ dimbali malade yi dimbali baax ndax Touba Ca Kanam bëgg a dimbali askan wi moo tax ma def kon loolu ñu ngi la koy suñu ñu ngi la koy fàttali di la ko dénk yaa ngi ñu ngi àndal ñëpp ci poste de santé yi ñun xam ne Touba Ca Kanam moom dafa jébbale la ci man waaye su jébbalee nag la ci des moom yéen ñi ñu jébbal yéen a ciy taxaw ba lañ ci bëgg ñu mën ko ca am kon ñu ngi leen ci sant bu baax ñu ngi santaat sëñ bi suñu maam jàmm ci li nga xam ne def na ko ci jotaay bi li ma doon wax rek ci bis bi itteel ji mooy li mu fi joxe am ñu ay jëriñ ñu bari toppaat ci joxewaat ci ba liñ fi dajale mën na 1.150.000 ñu teg wecc loolu kon wax dëgg yàlla bés yu sëñ bi ak itteem ndax ñu ñëwee 500.000 la joxe ne moo ko mooy xawam tudd mi ngéntee hôpital bi moom mu xawam tudd nag moom yaakaar naa ne waaw gar waaye ñuy sant waa diaspora bi ci nga xam ne ñoo féete bitim réew te bokk Touba Ca Kanam te waxtu ne ñuy sonn ci liggéey bi di ci taxaw seen kem kattan rawatina mbokk yi féete état yi ñoom ñëpp nag lañu sant diaspora bi waaye waa état yi bu yàggul andi nañu ay lal yu bari bari andi nañu ak ambulance boo xamante ne itam tookal la te yàgg nañ koo def kon ñu ngi leen sant di ko seeroo suñu maam Thiam ma jot bi ko sëñ bi ne ko na leen ñaanal bu baax kon ñu ngi sant ñëpp di sant waa Touba Ca Kanam bi doon taxawu liggéey bi tàmbalee ci maam Thiam Ndiaye mi nga xam ne moo ko doon leeral àndoon ko mu bu soobee waa suñu Cheikh Abdou Mbacke mi jiite réalisation suñu protaay gi ak ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi ak mboolem waa Touba Ca Kanam ñu ngi ci nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ñu sori ak ñu jege ginnaaw loolu nag sëñ maam Thiam ñu di la wax ay kàddu ci turu sëriñ Habib di la wax ne la Touba Ca Kanam day mbooloo la mu am pas-pas te am itte te am yéene liggéeyal sëñ Touba ci dëkk firnde ji mooy poste de santé bii nga ubbi tey mu Daarul Xadim ubbi nañ ko ñoom tey faju bëkk démb ci altine ubbi nañ benn ndaam ak bii ñu ubbi tey muy Touba Ndiaye bi mooy juróom benn ci bu napp ñu koy ubbi am na ñeent yoo xam ne itam ñu ngi ci sànc bi di leen liggéey benn nga Gere benn nga Aliya benn nga Saamu bu suñ baaxoo ji benn nga Touba Madiane Siis kon nga xam ne yéene Touba Ca Kanam mooy loolu te jëmuñ ci poste de santé yi teewul ñi ngi ci liggéey ñi ngi ci lamp yi dëkk bi yaakaar naa fu bari Touba Ca Kanam leeral nañ ñi ngi ci defar yoon yi ñi ngi ci ndox mi bu yàgg bi ñu bëgg a màggal rek sax Mamadou Mountakha woon suñu bi jox ko ndigal ci ndox mi ñu jàpp ci bay def nañ ci téeméeri millions ñaar ak yeneen yu bari yoo xam ne ñu ngi koy def defar yoon yi lépp lu ngi tey social bi nga xam ne ñu ngi dimbali nit ñi daara alxuraan yi ñu ngi leen di dimbali di leen jàppale loolu lépp nag Touba Ca Kanam defal ko lu weesu liggéey la ko sëñ Touba ci dëkk bi kon nag sëñ Mame Thierno yow mi nga xam ne ñu ko fàllu jota waxee léegi bokk nga ci ñii wax dañ leen di diglu te wax am njëriñ te mën ngaa wax ak taalibe yi kon ñi ngi sàkku nga gën a soññee taalibe yi ndax ba mu ko defee kat amoon na njëriñ bu Touba Ca Kanam defoon nga ko yëkkati sa alal joxe soññee boobu yi njaboot gi déggoon nañ ko taalibe yi déggoon nañ kon soññee boobu ñu ngi koy sàkkuwaat ci yow foo toll ngay soññi taalibe yi rawatina nag kilifa yi nga xam ne kilifaa mën a wax ak ñoom ndax kilifa yi kat noonu yi nga defoon dafa kilifa yi ba doon def soññee joxe soññ seen taalibe yi joxe jàpp nañ ne kon Touba Ca Kanam weesu na te liñ ci def nag kenn moomu ko suñu moomu ko Abdoulaye moomu ko keneen moomu sëñ Touba rek ko moom te liñ ci dajal lépp ñu ngi koy def ñëpp gis kon ku bëgg dëkk bi jëm kanam war ngaa mën a yomb soññ Touba Ca Kanam kon sëriñ Mame Thierno daal loolu ñi ngi la koy gën a sàkku ci yow doonte yaa ngi fe woon waaye nga gën ñu ko leeral la sëñ bi itam ndax mën nga wax ak moom ci ñu gën a soññi dong nga yi ci ñu yëpp seen pëstéef ci Touba Ca Kanam ndax Touba Ca Kanam li mu yéene bëgg ko su ko amoon ba tey lii ñuy jàmbat màggal woon ci jafe-jafe bari na lool ci ndoxum naan ak ndoxum taw yoon bi benn mënta jaar loolu lépp nag mooy bu ne bu jaayante woon ñaar téeméer weer ni ñu koy waxee at mën nañu am ci ñaar fukki milliards ñeent fuñ ku màggal seen bu déwee nee boo dikkaatee da nga xam ne Touba gi sotti kon nag loolu ñu ngi ci sàkku sa ndimbal di ci sàkku sa ñaan di ci sàkku sa soññee sa njabootu bopp nag ku mel ni Sëñ Abdoulaye mi la nekkal fii ci Touba moom danaa la ko seeral ne la ku fonk Touba Ca Kanam la ko bàyyi xel la daanaka lu am semaine bu ma wóor téléphone jokkoo ceeg man wax ceeg man ba fan yële ci ak soññi lépp luñ Touba Ca Kanam di liggéey itam si dana soññi waa kër gi aju ci yow te ñu mën loola ñu jàpp ci loolu moom danaa la ko seeral ñu ngi koy def bu baax a baax kon li doon si bu doole itam am na su taalibe bu ñuy wax suñ moo xuma boo xam ne ci yooyu nee na naa la jot leen ne la moom itam ku jàmbaaru Touba Ca Kanam la ku ci def alalam la ko bàyyi xel loolu itam kon suñ bi ne noonu naa la ko jot kon soññee nga soññee bi am na njëriñ waaye nag say wax yow masha Allah waxtu wu nekk des koy diglu di ko teewlu te ku bëgg a jariñu su ko déggee dina ci mën a jariñ kon ñi ngi gën a sàkku nga gën ñoo soññal taalibe yi di gën a soññi taalibe yi di ñu xam ne Touba Ca Kanam ñu fi sëñ Touba leneen li ca dolli ko ñu xam ne jaraati bi amul fenn nit ñi liñ bëgg dafa yomb loolu it ku mel ne yéen ñiy wax te ñu leen di diglu nit ñi dañoo xam ne ndox mi ñu jàmbal naan dafa manqué
ab France dañoo xam ne ngelaw doxalu ko xaalis a koy doxal ndax too koy doxal te dañ koy fay wala gasoil wala lu mu mën a doon ngelaw doxalu ko kon xéewal Sëñ Tuubaa lu mu bëgg guddal aw fanam te may àggale mébétam yow mi nga xam ne yaa ko fi toogal yaa sa mboolem mbokk yi nga àndal su ñëw boobu waa Touba Ca Kanam jëpp seen xol set na ci yéen sant nañu baax ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal seen taxawaay te lépp lu ngeen di yéene ci yoon wi ci lislaam beeg yéen liggéeyal bu seen maam ngeen defe ko neen ko bëggee te ànd ko ci barke Sëñ Tuubaa lu ci des ci kàddu yi noo ngi koy jéggalu sunu doy de rek la ci man ñu sant ko yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ci kàddu yi jàpp nañu ne li sëriñ bi sàkk woon nga yëkkati ko def nga ci lu kawe sunu jot yàlla na suñu borom nangul lépp dëgëral leen ci barke borom Touba. bala ñuy jébal kàddu gi sëriñ maam Thierno Mbacke mi kilifa jotaay bi sëriñ Cheikh Bara Laat mi toog doon jàmbaar lool. وعلى آله وصحبه وخديمه صلاة وسلام وبركة تحولنا بها سعادة لا شقاوة ولا ضرر وأكبر ردا منك رسول الله اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبارك Cheikh Khadim mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu bu tedd ci turu suñu kilifa bu tedd yi sëñ Maam Thierno ak mbokk yi ma àndal yëpp mi ngi tàmbalee nuyu boobu ci sëriñam kilifaam Sëriñ Muntaxa xalif général des Mourides yabal gi ko fi sëñ Muntaxa yabal fedd liwal am na ko wax fii léegi ne sëñ Cheikh Awa Balla moo taxawu sëñ Bachir waaye sëñ Cheikh Awa Balla sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Xabbaan ñoom ñett ñoo ko taxawu ba mu wàcc fii ñu ko denc sëñ Modou Awa Balla moo ne jàkkaam ji de baax na te nee na moom dana ko defal mooy fii mu nekk tey sëñ Maam Thierno nag ñi muy suñu kilifa maa ngi leen di xamal ne fii mu toog nii tey jëmmi sëñ Bass Anta Niang la fi toogee ndax sëñ Bass Anta Niang yàlla ko fi yàlla yàggal te may ko wér moo fi nekkal borom daaru waaye moom mii la tànn def ko mu jëw di ñëw moom doyloo ko lool kon man nga ne jëmmi sëñ Bass Anta Niang moo fi teew ci moom mii mi ngi sëñ Habib yaa waa Touba Ca Kanam ak ñi fi teew ñëpp sëñ baa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm tey ànd ak yéen liggéey bi tey digal mbooleem koo xam ne kii yaa ngi déglu ndigalam wala bu la waxee da nga topp la wax ñu maasi ànd ak yéen liggéey bi te xam ne liggéey di laaj jàppandi na te fi ngeen ko jëme xam nañ digal ñëpp ñi nga xam ne bu leen waxee ñu dégg suñu liggéey Sëñ Tuubaa yëpp ñu jàpp ci liggéey Sëñ Tuubaa kenn du dem ba ëpp waaye kenn du tëri it ba mu wàcc la loolu moo tax mu bëgg ñëpp xam ne liggéeyal sëriñ bi la te moom ci loolu la nekk ba ci kanam way juróom ba ni mu fi nekkee nii ba ci jataayam bii loolu ci soññ bu baax borom daaru nag ak sëriñ Tuubaa moom am na ko sëñ am ñuy wax na ko fi léegi Touba Ca Kanam defaroon boo di ko wax daal ba sëñ bi fàttali daal ne ko fàttaliku naa ko ne ci yàlla mi yàgg na ko ci yàlla man dañuy xaw ma man sa bopp la xaw ma maandu la daal ne ko ci yàlla man lii su ma ko gisutoon ci yow boo mën ne soo demee ba ma fi danaa ko mën waaw daal ne ko waaye xam nga lu ma la ciy fee mu ne ko am ko suñu demoon ba sama barke jeex ci kaw suuf ba ñaari nit dese kenn ki ci yow la jóg maam Thierno bi daan wax ne damaa bañ tubaab te ko fër ndax tubaab daa bañ sëñ tubaab te ku bañ sëñ tubaab mu bañ la sëñ tubaab yi daa bañ tubaab loolu sëñ tubaab bañ ma bañ kon sëñ maam Thierno moom mooy jëw li ñuy sëñ Bass waaye nag ci njàmbaaram te bëgg maskani tubabat misras mi abi jaayi xayri man abat wajum xulubana